tënk kàddu yu gàtt rek kàddu yu fàttalente diggante julit ak moroomam diggante taalibe ak moroomam fàttalente gi itam dañ ko jukkee ci alxuraan rek nafar ci tuuti alxuraan lépp fàttali rek la dëgg yëpp ñu day ci alxuraan dëgg kese la suñu borom sàkk na téeméer téere ak ñett yoo xam ne ñoo jiitu alxuraan te téere yooyee ay dëgg rek moo ci nekkoon jàngale waare digle ak tere téere yooyu dëgg kese la woon sëñ bi ne wa anna ma fiha mahan xaqun bila shakki fa man saddaqaha naarahu la kon téere yooyee ay dëgg kese la woon suñu borom nag fop téere yooyee tënk la ca woon la woon ci téere yooyu yëpp def ko ci alxuraan moo tax muy benn téere boo xam ne lamboo na téere yooyu yëpp di benn téere boo xam ne saxal na téere yëpp benn téere du ko na sax ayatu ahmada xawat kutuba man awha ilayhim sul baraya wa zaman ayatu ahmada xawat kutuba man awha ilayhim fil baraya wa zaman sëñ bi mu ne alxuraan lamboo na téere yi ko jiitu woon yëpp ni kitaabu ahmada siwaahu nasaxa wa innahu bi xayrihi la yunsaxa waaw mu ne alxuraan fali na téere yëpp benn téere du ko follet kon alxuraan doy na fàttali ab julit alxuraan moo koy fàttali boromam di ko fàttali boppam su ko alxuraan mënut a waar mënu ko delloo ci yàlla lu nit di wax rek mënu ko delloo ci yàlla kon alxuraan bu ñu gàggee ci la ñu war a gàggante ko ba dina lëndëmee xamuñu fu ñu teg suñu tànk te alxuraan la ñuy dellu mu wan ñu yoon leeral lëndëm jamono moo ko fi tax a ñëw kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa mina zulumaati ila noori wax ne maa kunta tadri mal kitaab wala liimaan walakin jaalnaahu nooran nahdi bihi man nasaau min ibaadinaa kon alxuraan mooy suñ lépp te daayam màggaayam suñu borom moo koy waxal boppam wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa aliyyun hakiim bépp baat buy lu tedd nga melal na ko alxuraan wal quraanil hasiim wal quraanil kariim quraanil majiid am te daay alxuraan mënu su ko wax waaw alxuraan nag ñu jàngal ne àddina si ñu nekk teraanga yii fi am wërsëg yii fi am ak lu mu bari dara ci kanam mataax la rek mataax nag mooy loo xam ne yóbbal rek la kuy tukki bu sori la ngay yor di ko sukkandikoo ba mën a àgg fa nga jëm loolu mooy mataax wa maa utiitu min shay'in fa mataaxul xayaati dunya wa maa indallaahi nag xayrun wa abqaa mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii ma jox ñeneen ñi ci ay adduna kese te muy fitna kese ci ñoom ñu ci teg sa bët mukk ndax li ma la amel mu gën loolu téeméer bi ne wala tamuddanna aynayka ila ma mattaxna bihi azwajan minhum zahirata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqaa kon alxuraan leeral nañu lépp adduna si itam leeral nañu dañ fi jaar di jàll rek dundu doomu aadama dana weesu adduna dem feneen suñu borom dafa wax ci alxuraan lamañu sayyidina noohin maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran laqad xalaqakum atwaara waaw xanaa lu leen tee ragal yàlla lu leen tee jox yàlla cëram moom mi leen sàkk ci ay étape atwaaran mooy ay étape amul kenn koo xam ne kii fa nga toll tey jii da nga xëy toll fa da nga doon dox ba agsi fa rek te da nga koy weesuwaat étape yooyu yii bi nit ki ñëwagul ci àddina lay doon yii bi mu nekkee ci àddina lay doon yii gën a bu mu jógee ci àddina étape yi nga xam ne bi nit ki ñëwagul ci àddina lay doon suñu borom jàngale na ko laqad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makiin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata xisaaman fa kasawna al xisaama laxman ma ansha'naahu xalqan aaxar juróom-ñaari étape la yoo xam ne doomu aadama bu ne jaar nga ci doog a ñëw ci àddina waaw te yooyu ma nga xewee ca biiru ndey ba suñu borom wax ne bi jaam bi tollee foofu may liggéey sama liggéey ci moom di ko jëlee ci melo yi di ko yóbbu ci melo yi di ko jëlee ci melo yi di ko yóbbu ci melo yi boobu maa ngi ko denc ci ñetti lëndëm lëndëmu biiru ndeyam doon ak lëndëm lëndëmu raxim mooy fam placé ci biir ndey ba doon ak lëndëm ak nag lam ko ambaat la mel ne mbuus mu ne ca biir loolu doon ak lëndëm teewul mu ne jàkk ci moom xam la mu yendoo xam la mu fanaanoo di ko saytu ba génne ko ci àddina yaxluqukum fi butuuni ummahaatikum xam min ba'di xalqi zulumaatin salaasin zaalikumu-llaahu rabbukum lahul mulku bi ñëwee ci àddina itam àddina ay étape rek la mu yuxrijukum tiflan mu li tabluxu asuddakum mu li takoonu suyuuxan da ngay nekk gone ba ngay waxambaane ba ngay mag rek loo ci xas romb nag am nga tuddoo ci des wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri am na ñoo xam ne ca ndaw ga la ñuy faat am na ñoo xam ne ca waxambaane ga la ñuy faat am ñoo xam ne ca mag ga la ñuy faat am ñoo xam ne dañ fi bàyyi bañ màggat fàtte lañ xamoon ci àddina lépp mu doog leen fi jël waaye àddina bu jeexee ku wàllam jeex ku ne dee moo ci topp bàmmeel saq état bu boppam la moo tax mu ne summa innakum ba'da zaalika la mayituuna bàmmeel lu nit yàgg-yàgg ci àdduna bu tàbbee ci bàmmeelam dafa yàgg lu ëpp lu mu yàggoon ci àdduna fop kon foofa mat naa sóoraale fii lañ koy fàggule bàmmeel lu fa nit yàgg-yàgg dëkk fa lu fa mas jógee loolu suñu borom moo ko wax bis ba kay woote di woote suuf day toj ñëpp génn wastamih yawma yunaadi al munaadi min makaanin qariib wa yasma'uuna sayhata bil haqq zaalika yawmul xuruuj ñëpp génnee
muhtihina ila daahi rek ñëpp wuy ji woote ba foofee nag état bu boppam la moo tax mu ne summa innakum yawmal xiyaamati tub'asuuna ku àgg foofu nag ñaar rek moo fa anam saqiyun wala sahiid nga texee maa nga texee di rek yëpp fii lañ koy fàggoo fa am lazina saqu fa fi neeri lahum fiha zafirun wa sihiq kooku ña texee di foofa si seen kër sawar rek lay dund wa am lazina sahidu fa fil jannati xaalidina fiha yàlla na yàlla boole ci loolu xam ne adduna si suñu borom jàngal nañ ci alxuraan ne àllaaxira gën fop adduna si benn étape la wax nañ fi jaar di jàll rek mboolem ñi jiitu woon di ay tànneef te xamoon loola dañoo gënaaw leen addina jublu yàlla te loolu ñu ngi ko tàmbalee ci sallallahu alayhi wa sallam suñ gën ji mbindéef adduna la ko waroon ginnaaw tuuranke gu ne daana am ñetti fan këram sin sax du fa takk waaw kon kooku du adduna rek la ci la nekkoon Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar ñun waaw di suñu lépp diggante bi addina ñëpp xam nañ ko waaw Cheikh Abdou Lahad wax na ne adduna mosu koo tax a xëy mosu koo tax a gont moom léppam ëllëg la woon loolu bind na ko wax ne aqbalat dunya liya qablu wa bihtuha zala anil kablu adduna dëgg ma loon na ma wan ko ginnaaw jublu yàlla suñu borom baadahu xanniya adbarat walam amil laha li kawniha daara sul ne dëgg ma la wan ma ginnaaw te jéngu ma lu toll ne tarfa tax ne jëm ci moom te loolu wér la am na ay at tumaranke yu métti naa jiitu rabbi sinin muxtariban ay sani naa ay at yoo xam ne nii tumaranke léeg la ko nekk dëkk na ay at ci ron garab mbaaru boppam moo xam ne moo ko taxawal defalal boppam gisul ku mu yónni gisul ko defalu ñam gisul ko fëtal lu mu def moo ko defal boppam su bëggee jàpp mooy wàccal boppam am ca dex ga jàppi dellu ci la mu nekk moo xam ne diggante boobee mu nekk ci tumaranke googee alxuraan moo doon dundam demee ba yéeg ci boppam yu nuru soxlawu ñam alxuraan lay jàng bu jàngee sumun wala roba rek fees del reg dellu ci la mu nekk sa talawtu sumunan aw rubaha xadawtu rayyaanan wa surtu musbaha kon Sëñ Tuubaa dafa gannaaw la adduna lool mu teg ci wa baxdahu li aqbarat fa inni aqbaltu lillahi wa abqa min man ni gannaaw adduna dëgg ma laat na ma amoon ko ginnaaw jublu yàlla loolu dañuy jàngal adduna jublu la ak mu dëddu la lépp yow da nga war a jëm si suñu borom yéen ci yàlla dool dimbali nag ñu sant yàlla bu baax ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ci coobareem séddoo sëriñ bi li yàlla sédd nañu cër bu doy sëkk foobut xott yi jox ñu ñam wala ñu jox kon waruñoo soxlaate ay xott adduna si li nit ñi wut di ko kër-këree am nañ ñu ko gën téeméeri junni am buñ ko xamee nag la ñu amal njëriñ Sëñ Tuubaa kenn du ko am di soxlaati dara lépp lu ñu war a wut ci diggante suñu diggante suñu borom suñu diggante adduna fàggal nañu ko bu yàgg ba tegal na ko kon deseetuñ lenn nag may jox ko suñu lépp nag doyloo ko sëkk nag adduna si bàyyi ko ko adduna yi ci kër yi nga xam ne am nañ lu gën loolu téeméeri junni waaw ñu sant yàlla bu baax sàmm suñu taalibe gi ab taalibe xala la mooy ab taalibe suñu ñàkkee ab taalibe lam amoon lépp rëcc na ko deseetul dara xanaa wax kese taalibe di dëggu ci borom murit moom saadax rek te saadax mooy ki nga xam li muy wax dëgg la ci moom jëf dëgg la ci moom nee nañu yàlla suñu borom defal ñuy ay saadax nag barkeb sëriñ bi ci turu kilifa yi ñu sonn suñu bopp soñu mbokk taalibe yëpp góorgóorlu ci topp yàlla faggu àllaaxira bañ a topp adduna si rek waaw li ñuy wax lépp itam yomb nañu jàngal lool waaw ndax fi ñu taxaw di ko waxee borom barab bi lépp lu ñu wax rek doon ci misaal ñoom waaw wan bi man anka na adduna jiite bu jiitu àllaaxiraam ci léppam taalibe bu mat sëpp jaayante addunaam sëpp dundam gëpp mu jeexal ko ci liggéeyal ci yàlla loolu dana sëkk liggéey moo leen def moo leen digle jaamu yàlla moo def moo leen digle jóg xoj te di ko digle waaw ñu fi nekk ñëpp seen waajur la woon ak moom ànd ñu moom lenn lu muy ak dëgg ñu def xoj liggéey di jaamu yàlla ñu ànd ak moom ci liggéey di jaamu yàlla fi la nekk ba tey jii moom mooy fi dox